moo tudd i'anatu talibin noonu la téere boobu tudd muy ñaari njariñ yu am solo lool. njariñ bu njëkk bi dane Ibnu Abbas yàlla ko yàlla doole gërëm daa nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koo xam ne gannaaw ba mu jullee ajjuma ba noppi daa wax subhanallahi alazim wa bihamdihi téeméeri yoon yàlla dana ko jéggal téeméeri junni bàkkaar dana jéggalit yaari waajuram toll ci 20 junni ak ñeent ci ay bàkkaar moo tax mu ne gafarallahu lahu 100,000 damb wa li walidayhi 24,000 damb. bu ñaareel bi nag loo am solo la moom Abdul Wahab Ash-Sha'rani indi na ko ba tàyyi te ñu baax ñu fonkoon ko lool ne koo xam ne daa saxoo gannaaw ba mu jullee ajjuma ba noppi mu wax yaari bayit yi yàlla dana ko faat ci lislaam ci lu dul benn sikk sàkk mooy dana faatoo ci lislaam. yaari bayit yi mooy ilahi lastu lil firdawsi ahla wala aqwa ala naaril jaxiimi fahab li tawbatan waghfir dunubi fa innaka ghafiru dambil azimi. li muy firi mooy saa boroom man de xam naa ne jëfuma luy tax ma yelloo sa aljanay firdaws waaye nag mënuma dékku sa sawara mënuma ko muñ moom kon nag yàlla nag ma sarax rek defal ma tuub bu ñu nangu te jéggal ma mboolem say bàkkaar ndax yow kat bàkkaar yëpp yaa koy jéggale. am na ñu ne nag 5 yoon lañ koy jàng gannaaw jullik àjjuma moo tax mu teg ci wa nuqila an baadihim annaha tuqraw 5 marrat baadal jumuha